Dakar. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah na'maduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla may ko kattan ak wér ba yéeneem ci umma islamique ak jàmm ak liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba. di nuyu bu baax a baax site bi nga xam ne mooy Sénégal Web mu nekk site bu am solo boo xam ne mi ngi bay waaram ci terrain bi di informer nit ñi waaye di jàngale. kon site bi dañuy ñaan yàlla rek yàlla yokk ko ba mel ni télévision yi gën a mag ci àdduna bi. di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy soxna Ami Njaay mi nga xam ne guddeeg bëccëg noppaluwul mi ngi bay waaram nekk jàmbaar nekk soxna soo xam ne mën nañ ko tuddee jigéen ju mën góor ndax toogul rek bàyyandiku waaye lépp lu mën ci kemtulaay kàttanam moo ngi koy def. kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko wér bu baax. di nuyu suñu technicien bi ñu jàkkaar lool muy Baye Sall bi nga xam ne moom moo nekk ci technique bi moo tax ñëpp di ñu seetaan. liggéey yi ngeen di gis ci muy jàll ci site bi yëpp moom mooy def liggéey boobu kon kooku delloo ko njukkal dafa jaadu. ci weeru koor la ñu nekk seen mbokk imam Serigne Cheikh Sall islamologue di leen defal waxtaan ci Ramadan bi ñu nekk. weeru koor nag dafa nekk weeru màgg nekk weeru barkeel nekk weeru tedd looloo tax ñu tuddee ko Ramadan mubarak. xam ngeen ne weeru koor li ci yàlla dëxëñ ci ay ngëneel dafa bari li ci yàlla digle dafa bari moo tax su weeru koor ñëwee rek dafay mel ni àdduna bi yëpp soppeeku ndax xam nañ ne weer rek lañ doon xaar. looloo tax yàlla wax ne asawmu lii wa ana ajzi bihi. weeru koor man yàlla maa koy fayal sama bopp man sama ramadan imaanan wahtisaaban gufira lahu ma taqaddama min sanbihi. képp ko war weeru koor wi moytu lépp loo xam ne mooy caaxaan ak mbóosóor bàyyi ay tere def ay digle yàlla nee na dinaa la jéggal bàkkaar yi nga amoon yépp yu jiitu woon. loolu tax soo demee ci alxuraan yàlla di ko wax ca suuratul baqara yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum lu mu ci teg laallakum tattaquun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla akub yónnenteem farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ci xeet yi leen fi jiitu woon. ngir lan ngir ngeen mën a ragal yàlla laallakum ci naxwu ñi ko jàng xam nañ li muy firi. zahru ramadan yàlla waxaat ne zahru ramadan allazi unsila fi alquran hudan linnaas waaye wa bayyinaati min alhuda wal furqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin aaxar. mu ne weeru koor ci la ñu wàccee alquranul karim mu nekk njub hudan linnaas ci doomu aadama yi waaye ñëw nekk leer pour jàngale ne ku fi weeru koor yu fekk nanga ko woor waaye ku feebar nag yàlla jéggal na la ko boo wéree nga fay. fa man shahida minkumu shahra falyasumhu waaye wa man kaana maridan koo xam ne da nga feebar aw ala safarin wala da ngaa nekk ci tukki buy sori da ngay dog bu koor gi jàllee nga jéem a fay. weeru koor am na ay ngëneel bokk na ci dégg na li ma la wax mooy laylatul xadar ci la ko yàlla dëxëñ wax ne xayrun min alfi shahri mooy guddi gi nga xam ne moo gën junni weer. lu tax loolu am na histoire bu gudd bu ci wàccoon ci ku ñuy wax Samoonul Qaasi buñ ko bëggee nettali du xaj ci émission bi waaye Samoon moomu daal moo defoon jaloore
ju rëy danañ ko mës a nettali benn bis mu toog saaba yi di ko ci ñee naan cey li mu def ci lu baax cey li mu def ci lu jihaad cey li mu xeex ci lislaam ak diine yàlla ne dinaa leen may guddi goo xamante ne bii day wecci ati samoon yooyu nga xam ne ay at la tegale di ko xeex ci lislaam ak diine di jihaad moo tax mu wàcce saar woo muy inna anzalna fii laylatul qadri inna naka ñun yàlla anzalnahu wàccee nañ ko fii laylatul qadri ci guddig laylatul qadr daane laylatul qadri nag guddi gu dogal googu xayru min alfi shahri moo gën junniy weer juróom ñett fukki at la ak ñett ak lu teg ci ay weer mooy junniy weer yooyu ñuy wax nga xam ne boo ko jaamoo yàlla nangu ko mënatoo def bàkkaar loo def yàlla jéggal la ko te dañ ne weeru koor su duggusee ba ni mu jeexee nga des a bàkkaar jàppal ne ku perte ngi noonu waaye dañuy jàpp ne ku toroxe ngi noonu weeru koor su duggee dañuy wax ne bàkkaar boo mas a am dañ koo war a raxas ba mu set wicc buy jeex dootoo dese bàkkaar ndax bàkkaar day tilimal doomu aadama day tax sa xol lëndëm day tax doo mën a am leer day taxit li ngay jaamu yàlla du ko nangu day fatt sa bunt yépp loolu tax bàkkaar yu bari baaxul ci nit day tëj nit ki bunt bu mu fëgg rek bunt boobu day daal di tëju weeru koor nag sopp nañ ci nit ki woor ko bëgg nañ ci nit ki di jàng alxuraan lu baree bari soo mënta jàng ngay def ay salatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim loo ci mën a def baax na 1000 ba 2000 ba 3000 ba 313 sa julli farata gu nekk defal 313 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ndax salatu ala nabi nga di ko jàng di ko wax dañuy wax ne dina tax yàlla woyefal mbugal ci boo nekkee ci biir bàmmeel te boo dekkee àllaaxira yàlla di la xaari xéwal salatu ala nabi manis na ko wax saa njàpp waaye leneen lu dul loolu duñ la ko may bokk nañ ci del saraxe loo mën na nga ko def del wax ju yiw dañ ne boo nit ko waxee lu ñaaw jëmale ci sa kaw yow nee ko ana shayin inni saa'im man damaa woor même bu ñu la doon saaga sax ne ko man damaa woor ku woor du saaga du wax ju ñaaw du xaste du xuloo waaye di ci naafila guddi naafila yi loo ci mën a def baax na ñaari rakka ñeenti rakka ba fukki rakka ak ñaar comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee bokk na ci weeru koor di liir di jàng bu baax di delluwaat ci suñu boroom di dimbalante koo tane nga dimbale ko du caagi ne da ngay woor ba ngoon li nga yor lépp nga ndogoo ko mais boo amee sa ndogu xaaj ko ci digg bi jox ko keneen ndax man fatara saa i man jaa tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo waree ba ngoon nga xool benn doomu adama nga dogal ko nga jox ko lu mu doge daal kooram yéen a ko séddoo maanaam li mu koor bu ko yàlla doon fay 1000 da koy xaaj ci digg bi 500 ngay jël mu jël 500 loolu tax ñu ne koo dogal rek séddoo ngeen kooram loolu moo waral ñu bëri di def ay social ak ay togg ay ñam di ko joxe ci ndogu yi ñu ciy nuyuwaale bu baax suñu mbokk yi Baye Fall yi muy waa kër sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak xalif général bi ñu ngi koy nuyu ndax suñu xarit muy sëriñ Cheikh Bintou Fall di taaw suñu Modou Ablaye di suñu xarit ñuy ànd fu ñu toll ndeysaan ñi ngi gis teraanga yi ñuy togg yanoo ko Mbàkke dox ba Touba lépp rek mooy liggéeyal sëriñ Touba ak Cheikh Ibra kon gàcca ngalaama ñi nga xam ne mooy Baye Fall yi te itam yoonu murit bu ñu bëggoon wax taxawaayu Baye Fall démb ak tey ak Cheikh Ibra ak bi muy ñëw ci sëriñ Touba dafa nekk lu kiimaane loolu moo tax nii rek lañ mën a mel kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax loolu moo tax joxe ñam yooyu baax weeru koor bari na lu ko yàq nag loolu xajul ci émission bi bari na luñ sopp pour nit ñi def ko bari na luñ ci sip mu xajul ci émission bi ay waxtaan la bari na loo xam ne dafa araam bari na loo xam ne dañ koy tere ci weeru koor am yoo xam ne dañ koy jéggal nit ki yooyu yëpp nag beneen jamono xëy na danañ ci dugg ndax loolu fiq la dafa bari waaye daal fexeel ba moytu lu araam fexeel ba bul wax lu def lu araam wala lu ñu sib ci koor loolu tax weeru koor nekk weer wu màgg nekk weer wu tedd nekk weer woo xam ne wu barkeel la mag ñi ak suñu salafu saal yi dañ daan ñaanu yàlla weeru koor dugg si ndax nee na ci weeru koor ci nga mën a jaamoo yàlla loo xam ne ba ngay faatu mënatoo koo dabaatal maanaam yàlla fay la ci loo xam ne ci yii woo xam ne bu doon toon ak weeru koor dañuy wax ne mënoo ko ci am
looloo tax weeru koor nekk weeru màgg nekk weeru barkeel ba pare tedd ci weer wu yërmande la itam awaluhu rahma jàng nañ ko weer wi yërmande la weer wi digg bi yàlla jéggale say bàkkaal fin bi nag yàlla goreel la ci sa safara ndax fii koo fi seen muy dem am nga tur bu ñu bind ca àjjana am place ca safara dañ ne ñaari place yooyu nag bu ci nekk la fay tàbbal yaa koy def àjjana yi la fay dugal yaa koy def safara place bee lay tax nga bañ faa dugg yaa koy effacé lii bokk na ci Ramadan mu bu tedd bi nga xam ne dañ koy yàkkamti ngir mu ñëw weer la woo xam ne itam yàlla daf ko créé pour xol yi nekk benn maanaam nit ñi bëggante nit ñi soppante nit ñi yéenante jàmm waaye weer la woo xam ne daf lay faj mooy dañuy wax ne suumu tasixu yónnent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax nee na feebar bu la dal bu koor ñëwee woor ko boo ko wooree feebar bi dañ nee na boo wooree luy feebar taqali ko yow koor day faj nit daq ay feebar yu nekkoon ci moom fukki weer ak benn nga koy lekk bu beneen bi ñëwee fukki weer ak ñaar war nga ko mën a woor moo tax mu ne woon suumu tasixu woor leen bu ngeen wooree rek wér bari waa ne ku feebaroon lool bi war koor weer ñëwee rek ci feebaru yaram yàlla da koy dindi loolu moo tax mu bëgg a tappe xol yi nit ñi nekk benn nit ñi jàppalante nit ñi yërëmante xeet wi nekk benn ñu xam ne jullit ñi benn lañ am nañu doole mbooloo lañ moo xamante ni bii yàlla moo leen jox doole jooju loolu lépp yàlla daf ko defaale ci biir weeru koor xikma bi pour ñun ñu di ko woor adduna bi yëpp maase woorandoo defandoo laylatul xadar waree ndoo bennoo boobu dafa am solo lii bokkoon na ci liñ ne woon danañ ko tënk ci première partie bi ci Ramadan mu nekk waxtaan ak itam loo xam ne du jeex ndax soo demee ci li ñuy tuddee siraaju saalik baa nga dem ci téere fiq yi da nga fay fekk ay ñoom risaala su téere fiq boo jël rek mu lay jàngal koor waaye boo ubbee buntu ba rek dafay rëy goo xam ne da nga cay laal tuuti rek su ko defee ëllëg nga daal di mottali waaye kenn mënul jàngal lépp ci benn bis lii mooy Ramadan seen mbokk Imam Sall àndoon ko ak yéen ak ki nga xam ne mooy Baye Sall di nuyu Soxna Oumy Ndiaye bi bu baax a baax waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbi Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web